أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. صلى الله على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجسام وعلى قبره في القبور. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar di leen balu ak te di leen baal di leen ñaanal bu baax yàlla defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alquranul karim. ñu dellu si tey ci tomb boo xam ne rafet nañ njort ne lu ñu mos a waxtaane rek daanaka lii moo ci ëpp njariñ. lu ñu mos a waxtaane rek lii moo ko ëpp njariñ suñu ko mënee waxe noonu. lépp baax na waaye tomb tey bi daanaka dara gënu ko, kon ci lañu war a ñëw wax, ndax tomb la boo xam ne budul woon tudd gi ko yàlla tudd ci alquranul karim wala sax li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ay njariñ, waaye rek ñu wax ne Cheikh Ahmadou Bamba de lii nee na moo nekkoon ab liggéeyam, loolu rek war naa tax ñu fonk tomb boobu. loolu nag mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax waxoon nañ ne bokk na ci Sëriñ Tuubaa waxoon ne mooy mission daanaka mooy li ci ëpp julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te yonent bi ci boppam dafa wax ne faman kaana aksarum alayya sala, wala boog ci wolof képp koo xam ne moo ëpp lu muy julli ci man ëllëg yowmal xiyaam mooy gën a jegeyoo ak man kër ci ku koo xam ne daawul julli ci man. kon loolu rek tegtal la ci njariñ loo xam ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko. waaye wax nañ ne Abubakar nettali na ne wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na aw nit daal bépp jotaay bu ñu toog ba jug dem te nekkuñ ne dañ doon tudd yàlla di julli ci yonentam bu tedd bi, nañu xam ne ñoom daal jotaay booba perte nañ ko te rëccu dong lañ cee jële. kon ndeke tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo takk ay njariñam rek weesu na ko. waaye wax nañ ne mooy jaamu yàlla gi nga xam ne danga koy def di ko defandoo ak yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaye ak ay malaakam, te loolu mel na ni yàlla wax nañu ko ci alquranul karim. yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu ngi fàttali ci alquran ne man daal inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kon nag yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. donte julli gi yàlla julli ci yonent bi wuute na ak ni ñu ko xamee nii, waaye loolu beneen mbir la. waaye daal moom nee na moom yàlla ak i malaakam julli nañ ci yonent bi, kon ñun nit ñi daal nañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dafa am lu muy def ci nit lu bari. bokk na ci dafay defar ab xolam, bokk na ci dafay yokk wërsëgam, bokk na ci daf koy tax a texe, bokk na ci daf koy tax a am njaboot gu barkeel, bokk na ci daf koy tax a am maam yu bari daal yoo xalaat. bokk na ci dafay tax mu dëkkaale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. boo demee ci
njabootuk Sëriñ Tuubaa seen njàngale mi wax nañu ne lépp lu nit ki di def daanaka rek li ci ëpp doole bokk na ci mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu ne daanaka sax farata la ci jullit bi dundam gi lu mu gàtt gàtt na ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon waaye nag lu mu gën a bari gën a baax te ne nañ bu ko bari la yàlla suñ borom dana ko dimbali ba mu bari ay soxna ca àjjana moom ñi nga xam ne lam yat mi wala boog ci wolof ñoom nga xam ne mooy jigéen ñooñu nga xam ne ñoo nekk ca àjjana yàlla suñ borom bi subhanahu wa taala kon mel na ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na njariñ waaye nee na it julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay tax mu mucc ci safara mucc ci xat-xatu àdduna waaye mucc ci lépp loo xamante ne coonale fii ci àdduna su fekkee dafay faral di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom mën nga ko misaal rek xool ko ci tàggkat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo ci gis rek daanaka da nga koy bëgg lool yéene ko sa alal soo ko xamee ak soo ko xamut kon baax na lool ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye julli dafa bari ay xeet te julli bu ci nekk boroom xam-xam yi tënk nañ ci ay njariñ yoo xam ne mën na la ko jural su fekkente ne jullee nga noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci yi ci ëpp doole nag li ñu wax mooy bi nga xam ne andi nañ ko ci ñaareelu jotaayu taaya bi te mooy baat yi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidun majid julli gi daal nee nañ ku ko julli wax ko maanaam ku ko wax ci dundam gi yàlla suñ boroom dana ko gisaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg waaye du ca yem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko ràmm bu naroona dem safara wala yaasu billah mu dem àjjana kon loolu lu mat a bàyyi xel la waaye it wax nañu geneen julli goo xam ne it bari nay njariñ lool boobu nag mooy ba tey allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa anzilhu almanzil almuqarrab minka yawma alqiyama ñu ne gi julli nag ku ko wax benn yoon rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko ràmm ëllëg yawmal xiyaam kon baax na soo mënut baat yi sax ngay arrière vidéo bi ndànk-ndànk ba wax ko benn yoon ci sa dund ngir yàlla mën caa jaare ràmm la waaye ba tey wax nañ ne allahumma salli ala ruuhi sayyidina muhammad fil arwaahi wa ala jasadihi fil ajsaam wa ala qabrihi fil qubur ba tey julli googu ku ko wax doo tàbbi sawara mukk kon loolu it baax na lool ñu fonk ko di ko wax mooy allahumma salli ala ruuhi sayyidina muhammadin fil arwaahi wa ala jasadihi fil ajsaad wa ala xabrihi fil xubur kon loolu it baax na lool ci ngëneeli julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye it ba tey geneen xeetu jullee ngi nii gu bari njariñ lool mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin fil awwalina wal axirin wa fil malayil ala ila yawmi ddin ñu wax ne julli gi daal ku ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam say bunti wërsëg dañu ubbeeku te yàlla suñ boroom dana la xettali tàggale la ak lépp loo xamante ne nii mooy say noon te di nga gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fële nga xamante ni moom mooy alaxira kon loolu daal lu mat a bàyyi xel la mat a góorgóorlu waaye ba tey allahumma salli ala sayyidina muhammadin
abdika wa rasulika wa salli ala almuminin walmuminat walmuslimina walmuslimat googu julli daal ku ko wax mel na ni ku saraxe ceeb boo xam ne suur na jàmbaar dëgg joo xam ne tawatu defu dara te mën naa lekk lu sakkan sakkan waaye mel nga it ne ku saraxe yeneen xeetu sarax yoo xam ne ay njëriñam bari na lool te gis ngeen sarax liñ ci waxoon kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu ko fonk bàyyi ko xel bu baax a baax ndax njëriñ la foo ko takk rek weesu na ko waaye wax nañ ne sallallahu ala muhammadin julli gi bokk na ci yi gën a gàtt ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye boo leen bàyyee xel da ngeen di gis ne danañu koy tudd lu baree bare parce que wax nañ ne ku ko def juróom-ñaar fukki yoon juróom-ñaar fukk mooy 70 kon mooy limu kun di lim boo xam ne ci asraar daanaka limu man wala li muy def bari na lool mooy 70 boobu nga xam ne mooy limu kun ñu wax ne nag sallallahu ala muhammadin ku ko wax lim boo bi ma wax daal yàlla suñu borom daf lay daal di ubbil mboolem buntu yërmande yi soo waxee loolu nag bul jàpp ne dafay xaar ba ëllëg yomal xiyaam rek mu doog lay ubbil buntu yërmande yi déedéet waaye fii ci àdduna la lay tàmbalee di sotti ay xéewal ba nga jaaxle lool fii ci àdduna lay tàmbale di la taqale ak ay xat-xat fii ci àdduna it lay tàmbale di la teqale ak képp koo xam ne sab noonu la fii ci àdduna it la lay tàmbale di la teqale lépp loo xam ne rek daf lay sonal ci sa esprit moo xam sa xel la wala sa xol wala lépp lu lay sonal daal yàlla suñu borom daf la koy teqale ak moom waaye du yem foofa ñëpp dañu lay maase bëgg ba mu des ñi nga xam ne rek ay naafeq lañ wala yaasu billah te ñooñu nga xam ne yàlla nee na fi darakal asfal moom mooy seen kër ëllëg yowmal xiyaam kon ndeke daal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëriñam foo ko takk weesu na ko kon nañu fonk ci julli ci ku baax ki julli ci ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga xam ne moom la ko gaa yu baax yi daan defee sëriñ bi sax moom daf ko doon wax ne daanaka daf ko ameel bor ci di ko tagg ka kañ waaye ba tey bokk na ci xeetu jullin yi nga xam ne nee nañ ku koy def yàlla suñ borom dana la jéggal say bakkaar fa sensé bala ngaa jóge fa nga ko doon defee te jamono ji mel na ni lu mel noonu moom loo ci xam rek mat naa def ndax mel na ni mucc ci bakkaar moom yombatul te loolu nag mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sallim julli googu yi day nee nañ képp ku ko def yàlla suñu boroom dina la defal tawfeex jéggal la mboolem say bakkaar yoo xam ne def nga ko rek laata ngay jógee foofee nga xam ne fa nga toogoon mel ni li mu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna fatahnaa laka fathan mubiina liyaghfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara lépp loo xam ne defoon nga ko ci lu jiitu ak lu mujj kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëriñ la rek foo ko takk weesu na ko kon nañu ko bàyyi xel te góorgóorlu ci bu baax a baax mel nii bu ñu ci tegee benn julli rek xëy na mën nañ ci taxawandi foofu ba beneen yoon ñu ñëw ci yeneen yi bii julli la gu am njariñ làmbu ay njariñ yu baree bari ak i tawfeex yoo xam ne mën naa defar dundu nit ki àdduna bii ñu nekk waaye defaraale àllaaxiraam ba ñu jëm waaye du yem ci loolu képp ku ko jege rek yàlla suñu borom mën na la defaraale tawfeex ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kuy julli ci moom da ngay amee leer goo xamante ne nii ñëpp dinañ ci mën a leerlu kon mot nañu fonk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli googu nag mooy alhamdulillah allahumma ya rabba sayyidina muhammadin wa ali sayyidina muhammadin salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa aati sayyidina muhammadin
sallallahu taala alayhi wa sallam adarajata rafia wal wasila fil jannati. kon julli la gu am njariñ. allahuma ya rabbi sayyidina muhammad wa ali sayyidina muhammad ijzi sayyidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam anna ma huwa a'luhu. kon julli gi daal nee nañ ku ko wax li yàlla di def daal xamal ne mooy boole ko juróom-ñaar fukki malaaka, maanaam 70 malaaka ci ay junni ñu ànd ak moom di ko bindal tiwaaba limu junni fan, maanaam limu 1000 jours. ku malaaka yi ànd ak nag di yow di la bindal ay tiwaaba ci wax goo wax, julli goo julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu mel na ni mot naa bàyyi xel. te mboolem gaa yu baax yi fi jaar ñi ëpp ci ñoom wala ñi ci jotee seen téere wax nañu ne li ñu am ñu ngi ko amee ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon baax na ñu jëlaat salaat yooyu temps bi ñu yàq ci yeneeni mbir ñu def ko ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. budutoon njariñ yiñ ci wax yépp, waaye leeral gi muy leeral ab xol rek ak far gi muy far bàkkaar dafa baax. ndax ëllëg yomal xiyaam kat wax nañu ne yàlla benn mbir rek lañuy laaj: yawma la yanfahu maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim. man kat ëllëg yomal xiyaam xol bu rafet rek lay laaj. te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy jox xol bu rafet boobu ba ñu am ci ñëpp cofeel, duñu ëmbal kenn kiñaan. lu nit am rek dañ ko koy dal di yéene te di ñaan yàlla suñu borom yokkal ko. kon julli ci yonent bi am na njariñ. naa ko fonk, ngeen fonk ko, ñu maase ànd jaamoo ko yàlla. loolu mel na ni dina bari njariñ. doole ji weesuwul rek daanaka fu ñu tuddee yàlla rek lëkkale ko ak moom. kon nañu góorgóorlu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yàlla suñu borom defal ñu jàmm, defal ñu tawféex, wàcce nag naataange ci suñu réew yi ñu nekk. loolu njariñ yi kenn xamul nu mu toll. kon ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baax na ñu yemandi ci fii tontoo ko rek lu ñu kenn doon wax lu ñu mën a indi ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. donte nag du xaaj du jeex, ndax boo demee sax ci ki ñuy wax Serigne Souhaïbou Mbacké moom Cheikh Ahmadou Bamba bind na téere bu mag boo xam ne njariñ ya foo ko takk weesu na ko. mu tudde ko Qurratul Ayn, nga xam ne dong yu bari ñu ngi ko miine téere Serigne Souhaïbou. lam ci wax ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njariñ la foo ko takk weesu na ko. kon nañu fonk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu bëggee gën a dolliku ci wërsëg, suñu bëggee gën a dolliku njub, suñu bëggee gën a dolliku ak ngëm ci yàlla suñu borom, nanu fonk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon nañu yem fii ci loolu. bu ko defee suñu dellu siwaatee ci kanam fii ak 2 heures wala 3 heures du matin ñëw ci tabian yi rek. ñenn ñi naam xat na, yenn yi léeg-léeg mu yàgg ci WhatsApp bi, waaye nañuy taaxirlu rek. yàlla suñu borom bari na sutura, suñu ci egsee rek leeralal leen ko incha allah bu soobee yàlla. wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. barke alquran.